waaw yooyu yëpp boo boolee caaro yi nga boole Kigali nga boole Kiyuti ci Nairobi nga boole li nga xam ne moo xew New York ça veut dire que dafa am message boo xam ne àdduna moom la ñuy lancé ñun ñu war ci dund mooy président de la République Diomaye Faye wax na ko ma feddali ko moom il n'est pas le président d'un parti c'est le président du pays les questions de justice sont importantes waaye war na ñoo mën a baale tekkiwul na nag du ñu def justice dinañ dem justice ba mu jeex waaye justice boobu mënul tax ñu jël benn sénégalais teg ko ci beneen sénégalais dëkk bi toll na ci niveau de fracture boo xam ne kër goo dugg dëkk boo dugg nit ñi am nañu haine nit ñi li may wax souvent ñu ngi macérer les rancunes et les rancœurs dafa jot pour ñu am dëkk boo xam ne dafay décoller génn définitivement de l'espace des pays les moins avancés ñu baalante jéggalante ci yeneen yi ku ci nekk nag au niveau individuel man nga réclamer yaay baale woo loolu c'est une responsabilité individuelle mais la responsabilité du président de la République et je pense et je l'appelle à prendre ses responsabilités et je sais il est en train de les prendre mooy bëggul dëkk boo xam ne dafa féewaloo mënuñu nekk Sénégal dëkk boo xam ne da ngay ñëw régime bii gagné nga nekk opposition boo ñëwee opposition nga fayu ci ñi ci nekkoon après boo paree ñi nga xam ne ñoo lay remplacer fayu ci yow mais ba kañ cela veut dire que ñun on n'aura jamais le temps de bâtir une nation bâtir un pays. Qu'est-ce qu'il faut faire tàppe xol yi encore une fois justice dina am te justice bu soobee yàlla day am mais justice warul nekk fayuntoo et on ne doit pas demander au président de la République d'appliquer une justice des vainqueurs boo xam ne moom dafay taxaw ne kii laa far ak faraluma kële ku mu neex mën nga ko def parce que ku nekk li nga dund yaa ko xam et nous respectons ça mais président de la République nañ ko bàyyi mu nekk à équidistance de la justice président de la République te moom waxal na ko boppam rôle am du mooy jox ay ordre justice rôle am du wax justice jàddal gauche wala jàddal droite rôle am mooy boole sénégalais yëpp depuis bañ ñu falee man en ce qui me concerne j'ai pris mes responsabilités j'ai dit que fii amul peuple 54% amul peuple 46% bu ñu xesee ba fal la mandat impératif amul Sénégal ñi la falak ñi la falul ñi ànd ak yow ñi àndul ak yow ñi ànd ak sa projet ñi àndul ak sa projet ñëpp nga jiitu te ñun dañu bëgg président de la République Bassirou Diomaye Faye jàpp ci loolu ñu avancé c'est clair. asalaamaaleykum sama gars yi maa leen di jaar di leen bégee di leen jox seen wàccuwaay ak seen yéeguwaay di leen wax ngeen di like vidéo yi sama gars yi like bi nii lay def comme genre sama loxo bi ni mel nii soo leen ko xamul pour ñi ko xamul quoi ci suuf vidéo bi am na benn baaraam bu def nii da ngeen koy laal quoi voilà en 2021 dama mës a def vidéo ci docteur Abdourahmane Diouf mii ma doon ko var quoi ma dugaloon ko sama compte TikTok am na ñoo xam ne nag ñu ngi may suivre di ma laaj ndax am nga compte TikTok am naa ko dama dul utiliser TikTok lu bari nag mais am naa ko compte bi moo am 400 000 abonnés boo duggee TikTok nga def Moussa officiel nga yokk si 9 moo am ay 400 et quelques mille abonnés yooyu daal maa ngi foofu ma defoon vidéo ci moom dugaloon ko sama compte TikTok ba ma ko fa dugalee Xalaat TV daal di jël vidéo bi daal di koy dugalaat ci seen YouTube am ci benn vidéo documentaire bu mu doon def mu boolewaale ko ci vidéo boobu sax tax na ñu bari gënoon maa xam quoi ci jamono yooyu. docteur Abdourahmane Diouf mi ñu bari sax jàppoon ni moo ci gën a dal gën ci ànd ak sang-froid di wër di campagne lan moo tax waa Yewwi Askan Wi di jiital seeni leader bu ñuy dem ci askan wi bàyyi yeneen candidat yi ba yenn ci ay tiktokeur ñoo ko doon vaar ci benn vidéo bu xaw a reetaanlu ngir wan ko ni loolu amul yeneen candidat yi ngay wax ñoo ngi doon campagne maanaam moom li mu doon wax sax maîtriser wu ko woon. léegi ñoom waa Yewwi Askan bi lan moo tax ñuy campagne 2 semaines ba tey mu def benn semaine ñu dem élection législative dimanche bi passé waaw lu tax ñoom duñ ñu woon seen ay candidats. dañuy jox fii kàddu gi kii nga xam ni mooy Samba Camara fàttali leen na ko bu baax doon tête de liste de la coalition Yewwi Askan Wi. waa Yewwi lu tax wanuñu ñu seen ay candidats. asalaamaaleykum département de Linguère. nit bi demoon Aïssata Ba tête de liste département de Linguère. lu tax ñu leen di nëbb man bu ma amee doom am candidat damay am fierté ci moom. waaye buñ ci yemoon sax ñu ne waaw. lu olof Njaay wax nag am na si yoo xam ne moom dëgg bu wér péng la buñ mën a teg loxo mooy
Wolof Njaay day wax naan sa bañi démb xawma bu ñu bëggee tey seeni pexe moo jubul daa ma ne noonu la voilà léegi nag say noonu démb suñ la bëggee tey seeni pexe moo jubul voilà c'est que nag ñun suñu politiciens yi dañoo yebel goo xam ne mën nañoo jàkkaarloo di waxante lu nekk si bu ñu xëyee suba bëgg a àndaat rek daal di ñu bëgg a gëmloo ne ñu politique la woon daal politique la woon circonstance politique la woon voilà après jeex na dafa yomb trop dafa yomb trop yow nee nga li ci xam nga nag dafa am discours yoo xam ne wax dëgg yàlla ndeysaan sawaay nee na premièrement nee na président Diomaye nekkul président wu Pastef mais président wu Sénégal yépp la foofu laa njëkk a ñëw ak yow maanaam yow lii nga ñuy wax nii information la boo ñuy jox wala nu mu fa demee noonu wala danga ñu koy rappeler rek pour ñu xamaat ko la bu dee information la wax dëgg yàlla du information bu dee loo ñuy fàttali tamit wax dëgg yàlla jarul fàttali ndax président Bassirou Diomaye Faye musul nekk président parti Pastef moom bañ ko ràññee ci langue gi ba léegi ki nekk président bi mooy Ousmane Sonko te ba léegi nii moo continuer di ko nekk kon kooku musul nekk président wu parti président Bassirou Diomaye Faye musul nekk président wu parti ba mu nekkagul président de la république sax nekkul woon président wu parti ba nii muy doog a nekk président wu parti nekkul président wu parti xanaa mu dem sos partem bu bees nekk président ba mais ba ci nii mooy ba ci li mu mujjee yëg nii président Bassirou Diomaye Faye musul nekk président wu parti kon déjà wax boobu noonu xaw ma foo ko loo si jublu ak foo ko jëlee mais bay ba nga delluwaat ko fa bi ci topp mooy fan nga ñëwaat nee nga affaire yu baale loolu tamit président Bassirou Diomaye Faye mas na cee def genre sorte yu mel noonu naan nañu jéggaleeg nañu baale waaye du caaga ni du tere justice moom dina am waaye du tax ñuy yëkkati kii di ko dóor ci kaw kee ñun sant ñu kenn muy yëkkati ci kaw kenn di dóor ci kaw kenn waaye dafay am ñu fi nekkoon di yëkkati ay xeer ak ay balu fetal di ko dóor ci kaw ñeneen ñi te ñooñu noonu justice da leen a war a àtte ak ñañ doon dóor bal yi balaa ñuy wax ay waxu jéggale dañ leen koy répéter rek xam naa ne nag wax ji moom boo leen doon dégg dina booy ci seen nopp yi waaye comme doo leen dégg dañ leen koy fàttali mooy ñun baale wuñ ñun juboo wuñu baale wuñu bala ngaa baale da ngay xam kan ngay baal waaye da ngay tëb ni rek baal koo xamul xanaa yow buñ nee nit ki dafa ki ñu rey Parcelles wala ki ñu rey Grand Yoff wala ki ñu rey fee léegi balaa ngay baal ki rey kooku noonu xanaa nga xam kan la ba pare balaa nga baal kenn xanaa nga xam ki ngay baal kan la kii moo ko rey waa d'accord léegi baal nañ la léegi ana ki ñuy baal kan la ñun xamaguñ ki ñuy baal ngeen bëgg ñoo wax ay waxu baal mënuñoo baale tant que justice amul bu leen ko déggul ñu répété waat ko mënuñoo baale tant que justice amul dimbali leen ñu ak ay waxu baale ak di ñu wax naan ñu ay voilà réew mi dañoo war a tàppe xol bi tàppe lii bi ñan ngeen di tàppanteel ay xol ñan wax leen ma ñan ngeen bëgg ñu tàppanteeg ñoom ay xol ñan bu dee opposition bi fi nekk bugguñoo tàppanteeg ñun ay xol ñoom bugguñu ñoom te ñoo leen ko gën a bañ fuuf où est le problème nga bëgg ñëw taxaw naan ñun bañ ñuy fal ah sénégalais ñoo ñu fal yow sénégalais faluñu la yow sénégalais faluñu la élection bi mu jotee dangaa yoroon sa parti dem daal di déposer sa candidature say parrainage baaxul nga ñëw laxasu ci Diomaye président bi te Diomaye président nag ba ngeen ciy laxasu dafa nekkoon bërëg di ci mbarta rek da ngay ñëw yéeg mu ànd ak moom dem boo yéegul ma bala fi jamono yooyu moom wax dëgg yàlla waaw ku gis xool xam ne fii la yoon bu baax bi nekk da ngay daal di daw laxasu foofu am na ñoo xam ne nag gëm-gëm moo leen fi indi am na ñoo xam ne intérêt après liy topp ci ginnaaw ñëw gi moo leen fa indi woon ku nekk nag buñ doxalee le temps danañu àtte ak yéen ñu xam ñan ñoo fi ñëwoon ngir réew mi ak ñan ñoo fi ñëwoon ngir buñ paree daal di mën a séddoo waaye l'essentiel bi mooy ñun ñu ngi yor suñu bët di leen xool comme niñ koy faral di waxee toujours li yor suñu làmmiñ yi te duñ ko damm suñu biir poos yi boo leen waxee lu waxuwul dañ leen tontu te ñu ngi ak suñuy bët di xool pas par pas tànk par tànk mbagg par mbagg xam nga ne bàyyi leen seen xel yi ngeen di fooye
ñun yeewu nañ bu yàgg ngeen tëdd di nelaw ba heure bi ngeen jóg bëgg a ñëw jàkkaarloog ñun naan da ngeen ñuy jox ay conseil da ngeen ñuy conscientiser lu ma la mun ta wax dama ne téye leen seeni conseil docteur xaw ma docteur nga xaw ma médecin nga xaw ma loo doon en tout cas téyel say conseil soxla wuñu ko yow yamal sa place yow kii nga nu mu tuddati xaw ma yow daal ku wàlle si nga dangaa wàlle si yow sa doom dajul dara ci xeex bi sa soxna dajul dara ci xeex bi tëju ñu la kaso yow dajoo benn coono yow lu ci sa yoon ci baale ak ñàkk a baale lu ci sa yoon yow lan nga daj yow da ngaa mas a naan benn lacrymogène da nga kaa mas a nooy yow dañ laa mas a sànni benn lacrymogène rek nga ñam ko xam lu muy saf da nga koo mas a def yow ba réew mi di metti yaa nga woon sa ruq jàpp sa njàmbur ak di critiquer ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon jàkkaarloog système bi fi nekkoon di xeex ak ñoom nga toog sa ruq di leen critiquer yow ñooñu xeex ba jot mbir mi ñëw ne la kaay comp jox la ngay wax looy wax xam nga ne gars yi dañuy bëgg a fàtte quoi yéen da ngeen di toog affaire bi neex ngeen bëgg a mel ni affaire bi yéen la woon te doole bokkoo leen ci de dañ leen a xajar rek ngeen ñëw dugg bokkoo leen ci ba muy metti ñu nekk fii 2021 di rayante ba heure bi fekke woo leen ko dafa neex ngeen ñëw ba muy metti kenn gisu leen dajoo leen ci benn coono am na ci ñoo xam ne mën naa ne d'accord naa ñii daj nañ ci coono mais yow dangaa bokk ci ñi nga xam ne dajoo leen ci benn coono yow lu dul kaay nga jël pastu bi yow dajoo ci loolu nga naan ay def naa sama xaalis ak xaalis day dara waaye ñi ci def seen deret nag waaye ñi ci def seen liggéey ak seen dund gi yëpp nag nga naan ñu ay xaalis def naa ci sama alal ak def naa ci sama temps def nañ ci lu raw la nga ci def te yow yaa ci nekk di bénéfice instant bi kon nag dama ne toogo sa ruq nga liggéey liñ la jox nga liggéey ko te nga maanu baale wuñu yow du yaa ñuy wax ñuy baale du yaa ñuy wax ñuy tàppe xol tàppe wuñu xol baale wuñ tàppe wuñ xol baale wuñ na leer bu dee dañ laa yóbbante wax ak ki lay yónni ne ko sénégalais yi nee nañ tàppe wuñu xol baale wuñ na justice atte ba ñu xam ko def ba pare bu ñuy baale ñu soog a baale leer na wasalaam. fii ak ay semaines yu néew di ngeen gis ay tur ñoo xam ne jàppoon ngeen ni ci projet bi lañ bokk te bokkuñu ci ak ay firnde yu wér nag. moo tax may woo mbokki patriote yi ak jeunesse yi nan def attention balaa ñuy amaat gàcce bu Sonko génnee wax nañ def attention balaa ñuy amaat gàcce bu président Sonko génnee wax li may wax nag fu leer laa ko teg. waaw sëñ Moussa ñu ngi lay nuyu bu baax te di la ñaanal jàmm waaw fas ki de day fasu néew kàttan koo xam ne ñu ngi ko jëlee sunu maam sëñ Sidi Muxtaar juróom-ñaareelu xalifa sëñ Touba parce que képp koo xam ne da ngaa am jafe-jafe néew kàttan moo xam da ngay sëy di gaaw di yegg moo xam ba sax da ngaa tële mbaa sa awra dafa ndaw waxtu woo takkee fas ki di nga tàqalikook néew kàttan masalan nit ki bu koy sëy di maam buy sëy soxnaam lu mu bëri daanaka fukki minute mu yegg maam mu jot boppam waxtu wu takkee fas ki dana sëy lu ëpp fanweeri minute fas gi loo mbir la moo xam ne yaakaar naa ni mboolem koo xam ne yaa ngi dëkk ci réew mi ñi ci ëpp ci nit ñi xamee nañ ma fas gi te yaakaar naa ni lu baax moom du yàgg te lii ñu ngi ko donnoo sunu maam sëñ Sidi Muxtaar waaye takk léegi gis léegi giñ naa ci yàlla képp ko takk fas gi moo xaatim bi ñooy ànd ñaare ba nit ki bu ko takkee sax dafay am kàttanug sëy ba buy sëy ko soxnaam dana yegg soxna si tëw a yegg moom soxna si dana yegg ku góor gi tëw a yegg danga koy tekki ngir mën a yegg waaye takk léegi gis léegi ci kàttanu yàlla ak dogalam